mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu seen mbokk la oustaz Babacar Niang bu Asfiyahi di ñëw di leen indil ay leeral lu jëm ci ñaan yi nga xam ne xalif général de Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour joxe na ko ndax ñu bëri ñi ngi woote di leerlu xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour dafa wax ne ñaan yii na ko ñëpp def waxul taalibe Tidiane yi rek waaye képp kuy jullit te dégg ko mën nga koo def ñaan yi nag mbokk yi dafay ànd ak koor moo tax mu ne ku koy def bëgg nañ ci ak sellte maanaam bëgg nañ ci ak sellal waaye ak sellte ci yow mi koy def ak place bi nga koy defee kon képp koo xam ne amoo ngànt ci mën a woor benn bés nga jël benn bés leen nag ki ko jot nag bu muy jàpp bés jërul jàpp bés bu sori jot nga message bi tey bu subaa boo xëyee commencé lu woor fajar ba jant bi so tabaarakallahu comme ni nga xam ne noonu la ñuy wooree kooru farata nga daal di def ñaan gi mooy da ngay jàng ñett astaghfirullah jàng fatihatul kitab jàng salaatul fatihi wala salaatu ala nabi boo man boo ci paree nga def bismillahi rrahmani rrahim bismillahi rrahmani rrahim bismillahi rrahmani rrahim 12 000 fois muy fukki junni ak ñaar ci bismillahi rrahmani rrahim nee na nag kenn forcé wu la pour nga def ko ci benn jotaay bu la neexee mën nga ko def ci ñaari jotaay wala ci ñetti jotaay ci benn bis bi bu la neexee mën nga xëy def 6000 bu ngoonee nga def 6000 muy 12000 bu la neexee tamit mën nga xëy def 4000 bu bëccëgee nga def 4000 bu ngoonee nga def 4000 muy 12000 en tout cas na 12000 yi mat te na la fekk ci biir koor gi bu fekkente ne mënoo koo matal ci benn bis mën nga koo xaajale ci ñaari bis premier jour nga def 6000 deuxième jour nga def 6000 bu fekkee mënoo koo matale ci ñaari bis mën nga koo matale ci ñetti bis premier jour nga def 4000 deuxième jour nga def 4000 troisième jour nga def 4000 waaye jour yooyu yëpp nag dafay ànd ak koor kon ki ko mën a def ci benn bis boobu daf koy woor def ko ki nga xam ne ci ñaari bis la ko mën a def ñaari bis yooyu day woor def ko ki nga xam ne ci ñetti bis la ko mën a def ñetti bis yooyu day woor def ko ba mat 12000 bismillahi rahmaani rahim boo paree nga teg ci yaa latifu yaa latifu yaa latifu nee na bu la neexee mën nga ko bañ a utal lim waxal rek loo ci sa kemt laay li nga ci man boo paree nga tëj waaye nag nee na boo ko mënee def li mu am xawi yu muy 16641 moo gën bu fekkee mënoo ko nag kenn forcé wu la ci boo paree nga tëjee ko salaatul fatihi wala salaatu ala nabi boo man yéena ko réew mi yéena ko adduna bi ne mbas mii nga xam ne moo lëmbe réew mi yàlla na ko yàlla jëlee ci àdduna bi yëpp yéene ko jullit ñi ak kudul jullit ñëpp nga yéene leen ko fa tabarakallahu bu ko defee yàlla jëlee fi musiba bi ak balaa bi ci gannaaw si nag moom sëriñ Babacar Sy Mansour woote waat na fii ci Asfiyahi ndax gannaaw bi mu audio boobu nga xam ne envoyé na ko dafa woote téléphone moom ci boppam daan na nag nañ ci loolu nañ ko jotal ilimaani jàkka yi ilimaani jumaa yi ñoom ñëpp ñu jotal ko seen ay mbooloo waaye tamit nañuy def saa wuñ jullee ba pare def aaya bii nga xam ne mi ngi ci suurat naj mi mooy surat 53 boo demee ca aaya 58 yàlla subhaanahu wa taala di fa wax laysa laha min dunillahi kaashifatun laysa laha min dunillahi kaashifatun fa tabarakallahu loolu nag moom amul bés amul waxtu waaye saa woo jullee sa jullik farata da nga koy def 111 fois muy téeméer ak fukk ak benn saa woo jullee sa jullik farata moom da nga koy def tabaarakallahu waaye bu dee ñaan gi ànd ak koor gi nag mooy bismillahi rahmaani rahim 12000 ak yaa latifu moo xam nga utal ko lim wala nga utal ko limu am xawi yu muy 16641 kon mbokk yi lii nag xalif général de Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour digal ko képp kuy jullit képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñaan yàlla jëlee fi mbas mi yéene ko réew mi waaye yéene ko adduna bi yëpp yéene ko jullit ñi waaye yéene ko nit ñëpp même ku dul jullit ku mu dal yàlla na yàlla saafara te yàlla jëlee ko fi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekkoon seen mbokk oustaz Babacar Niang bu Asfiyahi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu